أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله الحاسمي القرسي وعلى آله وصحبه شوي رضوان وتمكين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. noo ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di yeesal sunu taalibe ak sunu jébbalu ak sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci mawlaana abdullahi wa xadimi rasulihi sëriñ Tuuba xadim rasul sallallahu alayhi wa sallam. di leen nuyu di leen siyaara di leen baalu xaq te di ñaan ngeen baal ñu di ñaan sunu borom ci mbaaxam mu defal ñu jàmm defal ñu tawfiq defal ñu ngëneel fajal ñu aajo yi ak ràggi yaram yi ak ràggi xol yi. tey nag ma bëgg waxtaan ci ñaari jàngoro te tënk ko ak li koy faj, muy jàngoro yi sawlal, xale yi nga xam ne dañuy sawlal guddi wala ñu dem ba nekk mag di sawlal, nga xam ne mën na indiqué ci ñu mel ni kuy gént dem ca wana wa wala ñu mel ni kuy gént toog ci pot, ñu tudde ko sawlal. ba ca des mooy estomac mooy góom yooyu ne ci biir, moo xam ci mbaax gi moo xam ci butit yi surtout nag, ndax estomac suñ ko waxee ca dëgg-dëgg mooy mbaq gi nga xam ne mooy def ñam wi, mbuus googu moo tudd estomac. al mi'datu la ko arab di wax, moom ni tudd estomac. bu amee jàngoro nag bu xoosoo wala mu am ay góom wala mu ñagas, waa loolu mooy feebar bi. moom nag mënees na koo yëgee fu nekk, waaye mooy fii rek mbuus googu daal tàmbale foofu ba yéeg fii, wala ñu bari dañ ko yëgee fii. léeg-léeg nga di ko yëgee ci digg ginnaaw bi fi tolloog xol bi diggante ñaari mbagg yi mu jàppaloo, léeg-léeg mu wàcc ci côté càmmoñ gi ca mbagg mi suuf ci poxtaan jëm suuf, wala mu laal wet gi ci ginnaaw, wala léeg mu ñu jot ndeyjoor gi, day wër rek. wàllu tuur ndox yooyu nag, ku amee xale boo xam ne day tuur ndox guddi, maanaam day sawlal, wala mu nekk jigéen dem ba nekk jànq sëy di sawlal, wala mu nekk góor dem ba màgg di ko def, wala mu dem ba am soxna di ko def. su boobaa nag ñaari xeet la, am na ci boo xam ne jàngoro la, mën naa nekk jàngoro, waaye tey mën naa nekk leneen, mën naa rax. ala kulli xaal bu mu ci mën a doon rek, yiñ ci wax bokk na ci xam-xam jàngale ci li koy faj. mooy lan? bu dee mën nga wut gagu ganaar yi, ganaaru kër yi, gag yooyu ne ci biir. soo ko amul nag nga wut gagu ganaaru pondosi, gag la rek, waaye gag yi gën nag mooy gag yi nga xam ne ñooy nekk ci ginaari dàq jàpp yi, mooy yooyu nga xam ne moom la sëñ ma fari fonk lool, macha allah. ak mboolem ñi sant loo, ak ñi sant jaxate, ñi sant siise, ñi sant silla, ak xumma ak jaane ñoom seen, ak suwaare ak njaay. gag yooyu dañ leen koy saafal di leen ko jox, taw ñu bañ koo saafe diw, ñu saafe ko xal noonu rek. naka noonu tamit feexu ginaar mooy ndañ, feex mooy li ne ci kaw seq yi noonu, ñu di leen ko saafal di leen ko jox. waaye tamit dara gënu ci sawum xar nag nañ ko segg, bokk na ci li gën a mën a faj xale buy sawlal, sawum xar. feex ba am ci kaas bu fees jàll xent ko, boo xëyee nga jox ko mu naan, te bu ko naanee mu daw lu sori ñëwaat, da koy faj. ñun bi ñuy yore xale faj nañ ci xale yi ba tàyyi ci wet googu. bu dee nag bokk nañ tamit nga wut am salaan, cari salaan, xoojal ko koy sawlal, da koy dindi. waaye yëmu ca même hémorroïde sax salaan boobu baax na ci, xooj ko di ko naan bu dee xale yi, surtout hémorroïde yi nga xam ne xale yi dañuy judd rek indaale ko. bu fekkente ne dafa rax nag,
suba da ngay bind ayatul kursi juróom-ñaari yoon def ko saafara jël cati salaan wala reeni salaan xoos ko ba mu set tàbbal ko ca ñu di ko naan te nga dugal sa loxo ci ngunul ginaar tibb loo tibb rek baax na nga def ko cawri ñu takk ko bu dee daa rax dara moom saw ma bokk na ci liy faj sawlal buddi muy xale muy mag muy góor muy jigéen muy reenu déemu bukki ñu xoojal leen ko ci liitar ñu di ci naan kaas suba bëccëg ngoon da koy faj kawaru gëléem tamit gëléem jigéen bii ne ci kaw kawar googee ne ci kaw nga xuuf ko def ko cëw du takk ko day faj sawum lal saw guddi ala kulli xaal ginnaaw nag farlu ga ca war ndax xale doo ko am muy saw la da nga bàyyi ko noonu war ngaa limité guddi li mu war a naan ak balaa tëdd di dem tuuri ndox ndax ndimbal loo gis da cay fekk loxol borom sunu borom jàppandal na moyen yëpp disponible na ko waaye ne ci kaw nag nga jëfandikoo xel ak xam-xam yor xale muy sawlal su guddee mu naan ba man dem tëdd te yeewoo mu tuuri ndox bu dee sawlal bar na sawlal yoo xam sax du dara xale yi naan nga ñi naan guddi te duñ tuuri ndox loolu rek koy waral te régime yaram dafa am solo nga fexe ba tàmmal ko loo xam ne xale yi bu fekkente ne bu guddi jotee ñu wàññi la ñuy naan te bala ñoo tëri ñu dem tuuri ndox bu régime bi xasee tàmm loolu amatu problème ñu bàyyi tuur ndox kon nag saa yi si tamit ñu di ko bañ a bàyyi xel ci wet googu maanaam ñu di ko bàyyi xel te bañ ko banoon rek door naa xale muy saw da nga bàyyi ko muy naan balaa tëdd ba màndi te doo ko yee mu tuuri ndox bu dee sawlal loolu rek mën na koo waral te nag bu dee sawlal bari si mu yaram mi tàmm ko système bi mu bàkko day jafe subaa nag mën nañu jàpp ne lu nekk la te fekk na loolu rek la kon loolu laa ci wax ci wet googu mu tënk ko foofu bu dee ci wàllu estomac moom tamit lu yaatu la ci nit ñi am na ci yoon yu bari yu ko mën a faj bokk na ca nga wut 2 fukki kembi laaj nga bënn ko bën yu sew sotti te liitaru diwu olif tëj ko lu mat semaine ba 2 semaine bu la neexee door ko tàmbali jëfandikoo boo ko jëfandikoo nag kuddu gu mag suba teel kuddu gu mag ngoon yemul ci faj estomac waaye jàngoroy res yi nit ñi jàmbat wàllu hépatique yi lu ci baax torop la moom yoon woowu doo lekk laaj yi diw gi ngay naan 2 fukki kemb laaj nga bënd kemb yépp bën ba mu daj nga def ko ci biteel wala siwoo jël litre diwli sotti ca bàyyi ko semaine door ko tàmbali jëfandikoo day faj estomac day faj feebaru xol yi ngay dégg day faj wàllu hépatique muy feebaru res yi ak bu mën a doon lu ci baax torop la bokk na ci liy seeyal tamit xeer yi nga xam ne ñooy nekk ci wextan wi te wextan ku ne xam ne rôle bi nga xam ne moom lay dox ci wàllu yaramu doomu aadama waaw moom diw googu lu baax tamit ñi amee ci ay problème ay rénal wala problème mu saliid yi neer yooyu lu ci baax torop la wala ñu amee problème mu ndigg luy metti wala ay yax yuy metti moom diw googu ku dugg mag suba teel ku dugg mag ngoon bu la neex sax ku dugg mag bëccëg bokk na ci liy faj estomac maanaam jëmmi diw olif boobu ñu boole laaj bi nag bariwaane feebar yu ñu ragal tey te lu ci am solo la noonu moo ko waxee danga koy def ci wàllu estomac ba tey mën nga wut nen na bu wolof nen na bii soo xëy nga jël ci 2 gàjjan comme ni mu mel comme Dakar noonu 2 def ci baraada def ci kaas ndox ak genn wàll baxal ko ba mu bax nga tegg ko xend ko ndox moomu nga xent nga xiin ci meew bàyyi ko 30 minutes nga door a naan def ko suba ak ngoon estomac bu mën a doon ba ci ulcère sax laay wax ba ci gastrique mën na koo faj ci kaw nag nga bàyyi ye estomac di bañ xorom su bari rawat na suukar estomac suukar la gën a bañ kuy faj estomac di lekk suukar su bari mënul wér garab bu ñu la mën a jox tamit dangay sonoo sa bopp kon booy faj dara dangay seet la muy bañ nga bakku te ñun Sénégal li ñuy consommé ci suukar dafa bari kon booy faj estomac dangay wàññi suukar ndax boo ko wàññiwut dara du wow fu nar a wow rek mu tooyalaat ko ndax suukar moom boo ko lekkee rek day dem foofa moom bokk na ci yaxam ne tooyal rek mooy mbiccam lu baax ci nit la nag moom suukar waaye nag lu yem kon dangay wàññi suukar naani gaas yi la même chose lekk pat yu diis yi wala yin togge diw
nga wàññi ko bépp diw tamit bu du diwu original nga bakko waaw su dee kafe na yem bu yemee du yàq dara te tàngal ba jaar yoon waxuma nag kafe koo jot ci mbedd bi nag naan kafe dafa am aw tàngalin xëy na danañ ci ñëw ci njariñul kafe ak yi muy faj surtout ci wàllu cancer yi nag canceru veine canceru foie canceru cœur muy xol ak res canceru prostate yooyu la kafe gën a mën a faj waaye nag ci naka lañ koy naane ak naka lañ koy tàngale foofu la mbir ma nekk danañ ci ñëw beneen yoon moom kafe waaw kon kafe lu baax la waaye mu yem bokk na ci estomac bi bañ naan kafe bu bari wala warga bu bari parce que yooyu dañu am dosage caféine ak yeneen bokk na ci yiy faj estomac kon wàllu googu ma wax ci wàllu nennat bi ak niñ koy naane